moom mu doxal. affaire Samba Ndiaye. mën nga kon appel à candidature mën na ubbi. jur ay nit waxoon ci ñun lu ñaawa ñaaw. teg kon appel à candidature mën na ubbi. jur ay nit waxoon ci ñun lu ñaawa ñaaw. tegoon ñu sax lu méttee. waaye commission buy analyser dossier yi naan ko leen ñoo gën a xale ñu jël leen teg leen. est-ce que bu boobaa dañu wax ni ñii dañu doon wax lu ñaaw. ñoo la tooñ donte ñoo gagné nañu leen teg fi ñu nekk. ñoo la tooñ baal ñu ñoo tooñ. li ci teg nag mooy. damaa nekk kaso. ñu teg coalition. ndeysaan. moo yaru kay. coalition bi ci base bi ñëpp xamoon nañu du pour man. pour suñu candidat bu ñu gàllankoor la woon. bi ñu demee ba mënatul dem ñu teg ñu. coalition bi doon coalition Diomaye président. ñoo tooñ baal ñu. ñoo tooñ baal ñu. nan nag kon affaire Samba Ndiaye man pare naa ci wax dëgg yàlla sama gars yi mënuñoo maye bopp rocc làmmiñ donc nañ bàyyi lépp moom mu doxal.